Samba yaane nga laale baaxu góor ki yàgg boole góor ñi ñuy laale mooy structure bu mag boobu di Gaston Production ci njiitalu Makandaay l'héritier moo woote le 4 mai ci arène nationale combat bu doy waar combat bu yéeme l'expérience face à la jeunesse Modou Anta le tigre de Thiès moo war a jàkkaarloo ak Prince le nouveau phénomène de l'arène makar ni combat boobu nag mooy drapeau Gaston Halimeng le père fondateur de Gaston Production mi def ci lamb lu ne waaye nag mbokk yi deuxième journée claf Gaston Production ci jour boobu la ñu koy amal poule A bi nag war a dox ci diggante Petit Niang ak ñaq jëri Bébé Guy gi dina fa jàkkaarloo ak Tmax poule B ba Eumeu Junior ak Bébé Tall Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Mamor bu Faas cey claf bii baax na rek Petit Baye Fall ak Oligans Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati naturel dina fa jàkkaarloo ak Guy Manko Papa Yada numéro 2 ak Tafa Junior Jali Thior dina fa jàkkaarloo ak Ñemeris mbokk yi lamb ji nag en live ngeen ko mën a am pay-per-view ci seen affiche.com pour waa Sénégal 3000 francs donc waa diaspora 7,99 €. Sponsor leader 1xBet. Les Ali, chocolat Delia, huile Kadi, boisson énergie King Café, dibiterie Uba, la Lonase, restaurant Le Calo, Wido, la RTS. Entrée supporter 3000 francs. Annexe loge 10 000 francs. Loge officielle 30 000 francs. kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 4 mai ci arène nationale. Modou Anta bu Thiès Prince ñu ànd ci ak Gaston Production. Modou Lo dafa dugg ci ñu biir jaxase ñu te loolu dootul am Pikine lii lépp Modou Lo la. moo jaxase Pikine. barki Serigne Bamba. Modou Lo nga ne moo jaxase Pikine. Modou Lo moo jaxase Pikine. lan moo tax ma wax la loolu. bu da ngay déglu ma ak yow bu jëlul woon Ama problème Pikine bi du am bu jëlul woon Boy Niang mais li tax mu jël Boy Niang xoolal dafa jumloo foofu waa Pikine. mais adversaire la dafa lu mën a def pour déstabiliser leen da koy def. man it mbër laa ni moom. waaw xam nga lu mu def ba jaxase Pikine. waaw man loolu laa def ba sol sama dax la. jeex na boole Pikine dajale waat mais jeex na doole ji andiwaat naa ko doole Pikine laa andiwaat moo tax ñu tiit ndax du saane fu mu nekk saa bokkal fu mu nekk Pokola nekk fa Ama Baldé nekk fa Boy Niang nekk fa Kalmu Ndour nekk fa Zambala nekk fa ordinateur nekk fa Tyson 2 nekk fa Ndiaga Thiam nekk fa L'an 2000 nekk fa Voldo nekk fa waaye gaan Pikine bu bokk ndey bokk bàyyi xajut ci kenn. Franc nag ma ñëwal ci loolu nag Franc moo génne 30 secondes midi 15 heures ngeen daje. 10 secondes la wax 10. waaye kooku de xamal lan la kooku seulement la. mais Franc 30 secondes la wax. waaw déggoo li ma la wax midi 15 heures ngeen booy daje. déggoo li ma la wax. Franc barki maam Seydou Fall Eumeu Sène da koy duma daan ko. barki Alxuraan. waaw magan wuy loolu. man de Franc mi ñu gis barki démb day. comme Batman bi démb dañoo ko gis nii fekk ko fi nekk mooy fi ñuy daje rek. Baye est-ce que gis nga Eumeu Sène montre rek. mais Eumeu dafa wàññi poids dafa jeex. booy bi boobu moo tax wala. ndax parce que temps yi si contact bi métti la nekk. gars yi dañ daa stressé de. ah yow ñoom dinañ stressé waa Pikine dañuy tàmbet bay am combat ñun dépassé nañ fi nga amee combat de stress. bu ngeen waajal Franc. Franc lu koy waajal xanaa mobilisation bu doy waar di si woo waa Pikine ñëpp man xam nga la moo tax ma liggéey lii waa Pikine tamit nañ ma jàppale dama leen ñaan benn affaire waaw waa Pikine yéen a mën a jàppale seen rakk Jacob Baldé doomu Pikine la Pokola doomu Pikine la Boy Niang doomu Pikine la Ama Baldé doomu Pikine la Eumeu Sène doomu Pikine la Ndiaga Thiam doomu Pikine la Voldo doomu Pikine la Zambala doomu Pikine la kenn mënu ko génne Pikine ndax drapeau Pikine lay duggee lamb ja te bu jëlee lamb ji am ci yàlla may ko si ndax drapeau Pikine lay génne kon doomu Pikine la ay ordinateur ñoom ñëpp ay doomu Pikine la man dama bëgg ñooñu noonu man damay liggéey doy waar ba ku ci amati combat waa Pikine bi yëpp dem feesal esat waaw pur sang Pikine bi pur sang Pikine bi man looloo ma tax a jóg te combat presse bi billaay walaay nañ ko jàppale booy bi amul jàppale non Eumeu Sène dina si jàpp Eumeu Sène dina si jàpp bu baax a baax a baax Malick Ndiaye fi nga toll dafa am ci solo. Boy Niang dina si jàpp baax a baax Ama Baldé dina si jàpp ba baax yéen ñëpp maa ngi leen woo ngeen jàppale seen rakk maa ngi ziaraat lépp Pikine la rek kenn mënu ko xar ñaar ñoo bokk ndey ñoo bokk baay boo laalee kii laal nga kee
c'est very afia borom Pikine moo ñu ñor ñun loolay suñu slogan Pikine moo ñu ñor di ci nuyu sama doomu ndey ma ci àndoon muy la Serafal ci Amérique maa ngi moom ñoo tegoon slogan boobu xam nga laa bëgg Baye Fall yi mbër yu mag yi yéen jàmbaar yu mag a mag yi ngeen di jàppale seen i rak peut-être ku ne xam ne ne combat bi da see sonn combat capital la waaj nañ ko ñaari yoon waaj nañ ko ba dem ba teg ko affaire bi yàqu gis nga bi ñu ko njëkkee teg man def naa ay démarches dem ville de la Pikine mairie ville de la Pikine Abdoulaye Timbo yëkkati enveloppe bu baax jox ko mais lamb jooju dafa yàqu ñu taxawaat ko mu yàqu kon yéen mairie Pikine ñu ngi leen waat Timbo yow laa njëkk a woo magistrat Pikine bi yow jàmbaar ju mag a mag ji jàppale woon nga ko waaye jàppale waat ko jëndal ko ay bolok soxlawul xaalis bi baax xam nga lu ko soxla nga jënd ay bolok nga may ko presse mais Eumeu Sène yéen mbër yu mag yi mbër yu ndaw yi da leen jàppale ama Eumeu Sène man firi afia borom Pikine moo ñor yow soo combat ñu jël nañu lu ne yow saa boo bëree ñun xoolal dañuy toog ñetti fan duñu nelaw ñun Pikine moo ñu ñor man dama doon bëri lamb Malick Ndiaye moo di waat si lamb dama ne ko Malick bàyyi naa lamb parce que lamb fayu ma mbër bu ciy bëri damay sonn guddeeg bëccëg dañuy guddeel Pikine di bëccëgal Pikine ñun jëriñu ñun xoolal ñun lañu Pikine di jëriñoo ñun lañu Pikine di jëriñoo xam nga mooy lan mooy mbëru Pikine bu si am ñu bàyyi suñu lépp dañ ciy dégg luñu neex ak luñu neexul nag waaye Pikine moo ñu ñor Eumeu Sène ma nga si waat ci loolu Ama Baldé foo ma di nekk yónneel bolok sa rakk ji Ama Véri mooy wax ak yow parce que dañ ko teg ci loxoy Véri avec loxoy umu si sa jigéen kon yow Ama da ngaa war a jënd ay bolok booy ñaan da ngaa war a jënd ay bolok waaw yéen yéenay mbër yu mag yi da ngeen a war a may mbër yu ndaw yi doole seen rakk yi yéen da ngeen a war a jënd bolok mooy yoon soxu sax boo mënee jënd bolok jënd ko soxu mën na jënd bolok si la Ama Junior yu bëree kon dañ ko rek Ama Junior dañ ko rek jàppale boo dem ci dynamique bu doy waar dañ ko bàyyi xel Ama Junior avant combat bi maa ko yóbboon moo kii booy kii nu nga xam booy Valdo di pour mu toog Waranka am na combat lamb jooju si taxaw Pokola am na combat Ndiaga Thiam waaw am na combat mais man nañ taxaw si combat bi nii voilà mooy presse waaw presse dama ñor xam nga tax mu ñor ma dañoo ñëw booy bi combat capital la te muy dëgg te dafa war dem jël ko andi ko booy bi sëgg sigi mu jeex te booy bi mais kii wax na lu am solo nee na buñ jëndalee prince bloc booy ci ginnaaw yëpp après ñoom it dañ leen di defal loolu mooy yoon loolu fii lañ ko déparé mbër yu mag Pikine man pur 100% Malick Ndiaye man may loolu mbëru mag yi Pikine boo leen bëggee boo leen amee combat ñu suñu daj coono gi ñuy daj ci yéen dee leen ko daj seen rakk yi seen rakk yi amuñu doole te amuñu lu ñu Pikine tamit te c'est normal ñu toll ci comme ni ko yeneen dëkk yi di defee ñuy bëri seen mbër yu mag yi di leen doole yi noonu ngay war def mbër yu ndaw yi amul seen yaa koy njëkkee ah waaw Xaadim nit ku baax la borom Pikine Xaadim Diagne même Véri maa ngi lay woo ci loolu parce que yow yaay l'homme social Xaadim Diagne moom ci la bokk dañ ciy woo sax tamit kii nu ñu koy waxee sax suñu waa ji moo liggéey borom AS Pikine Isaka Diop ci la bokk Amadou Diarra ci la bokk yéen Pikine moo leen ñor Cheikh Diop ñoom ñëpp dañ ñëw jàppale ko daaw jógee tam nañ ñëw jàppale booy bi combat Pikine la kuñ ci limul tam ñoo ngi jégalu xel mooy fatu waaye yéen xam ngeen ne combat presse combat Pikine la waaw maxa visiteurs yi waaye fekk saa nga si woo doom Pikine Malick Ndiaye waaye bisu Pikine da ciy ñëw doole combat Pikine da ciy jàpp Wally Seck combat presse bi nii Wally war a jàpp déglu ma Wally man Malick Ndiaye 37 Wally waaw waxal ñoo ko yar waaw defal nii fii ci koñ bi waaw te ba muy nekk fii kër maamam waaw mu ngi nii yaa ngi dëkk bu waxe yow waaw Wally Seck suñu waa koñ man Malick Ndiaye 37 fu man musoo ma jàppale yàgg naa am combat di la woo musoo ma jàppale te yow doomu Pikine nga yow yaa ngi woy booy sax te man ak yow ba ngay doon booy bu ndaw fii di fubal sama kanam la te musoo ma woy yow musoo ma woy yow man sa xolo waari dama bëgg pur sa Pikine bi ñu may soirée terrain central Wally man Malick Ndiaye 37 fu maa ngi wax ak yow wala képp ku xam Wally wala ku jege Wally ku dégg Wally yow Wally Seck may ñu soirée pour 100% Pikine bi. xam nga ni ñuy def dañuy jàpp jour ñu woo fi caméra yi. waaw ñu dem seet xaali mbay si. te muy dëgg Fallou Benjamin mooy yoon ñu def protocole boo xam te ni Wally da leen may soirée ñu jàpp yóbbu leen dem ba kër Wally may Pikine soirée. loolu lañ bëgg ma may Pikine soirée pour 100% Pikine bi. waaye loolu neex na parce que Pikine ñun ñëpp ànd nañ bokk ndey bokk baay ñun ñëpp ànd nañ di contact suñu biir ñun ñëpp bokk nañ ndey bokk baay Wally Seck bu ñu ne Wally Seck kon Wally ñun ñoo ko fa am nag ñoo ko fa am lancement bi Samba Diarra jàpp nañ jour mu def tànnibéer ba ñu def ko entre 2000 te Samba Diarra mii sax Samba sax ñoo ngi lay ñaan tamit tànnibéer fii pour 100% Pikine bi ñu def ko entre 2000 wala biir estat sa lañ ko def entre 2000 voilà kon ñun liggéey moo ñu tax a jug waaw léegi ñun avancement Pikine moo ñu tax a jug yaa ngi def ma yow ñun Pikine lañ gëm ñun lu la Pikine gëmuñu ko ñun dañuy xool Pikine nu mu doonee benn dañuy xool Pikine nu mu avancé si kanam waaw mais kon daanaa ni nañuy génn ci jàppale mbër yi ci jàppale seen rax parce que ñoom dañu leen jàppale démb maa ngi jaay foofu fay kii même Tyson man maa ngi koy lance message Tyson ay bisi Pikine dañu bàyyi xel man Tyson danaan bëri man may jaay t-shirt Tyson
ñun fii iko taaf fii ñun taxawal nañ fi ba tay non loolu message na ko jot parce que Pikine tamit ñu supporter ñooy doole mbër yi waaye mbër bu ci dem ba toog si ruq Tyson dafa rafet sax yenn saa yi booy Pikine du bëri ñu xam nañ bëgg sa image rek lañ bëgg parce que ñun am nañ lépp Pikine mën nañ lépp affaire bi dafa rafet Pikine maa ngi jégalu si loolu Tyson li ko Pikine defal li mu am yëpp 90% Pikine la warul xaar sax ñu koy woo moo war a njëkk a jiitu dama dëgg Serigne Touba moo war a njëkk a jiitu xoolal boobu style sax Tyson la yor presse njool mi nii xam nga kon maa yow Pikine beneen bàyyi xel daal dañ koy rendre hommage yi bàkk beeg yëpp bilaay ko delloo njukkal mais moom dañoo war a delloo njukkal voilà Ama Baldé boo may combat gis nga ko da koy delloo njukkal mais combat Ama Baldé nga ñëw to benn place la bu rafet nga xam ne Pikine moo xeere loolu am na solo léegi ñu tàggoo kàddu gu mujj gi waaw maa ngi sant waa xam sa cosaan ay Zoro maa ngi sant waa xam sa cosaan Zoro maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax maa ngi sant waa ginnaaw raay yëpp ginnaaw raay ba cet ba seeraas maa ngi lay woo ba seeraas jàmbaar jàng noonu jàmbaar vakkatadi ba seeraas gisuñu la mais maa ngi lay woo si président Pikine bi ndax parce que su magu Pikine la bokk suñu mag la te champion la jàmbaar la te yaakaar la te taay yàlla may combat ndax parce que gis nañ ci demande bu mu nekk moom ci état moo ngi internet ku xool Bac Seras xam ne beneen Bac Seras ngay gis Bac mu ngi liggéey moom ci état moo ngi liggéey yaa ngi def yow kon Bac nañ ko jox combat Bac bu jugee ginnaaw raay jug Bac bu jugee Pikine jug bu jugee Thiaroye jug waaw Malick yaa dégg maa ngi sant ñoom Papi gars yi sant ñoom Zoro comprendre nga yow maa ngi sant Voldo maa ngi sant Pokola di sant Eumeu Sène bu baax a baax a baax ñun Eumeu Sène suñu papa la Eumeu Sène bis ni mayetuma kenn ko wax ci moom képp ku wax ci moom loo xam ne waroo ko wax ci moom billahi wallahi wa taala dinaa dal sa kaw. non Malick bul wax loolu yow wax nga wax ji ba tënk yow yaay porte parole booy ñoo la ko fal. man dama am na non dama porte parole man président la. président nga waaw président nga dañuy def ndànk rek dañuy def ndànk yow boobu tey muy yow muy bëri afiya yéen a ngi wax ji mu ngi am solo mu ngi tegu maanaam yow yaa fi am droit pour instant yi pour wax pour génnee wax maanaam wax ji bu waxee rek bu amaatee leneen rek te ay tontuwante bu koy juree rek lépp lu ngeen defal ndànk damay ñëw waaw defal ndànk damay ñëw dama lay wax lu am solo parce que Pikine songu nañ songaat ngeen pour une dernière fois jàpp naa ne yenn wax yi bu génnee réplique am polémique am rek li ngeen bëgg du ngeen ko am yow yaa ngi rafetal li nga jaayante ba fii tëddal njaaxaanaay ku dal sa kaw nga encaissé parce que rafetal moo la war a jóg du dëgg waaw defar noonu rek muñal rek mais nag Eumeu Sène sama mag waaw mayetuma kenn ku wax ci moom lu bon kenn warul wax ci moom lu bon parce que moom mooy suñu papa ñun ñëpp dëgg la ñun écurie Pikine yëpp moom lañ jiital man Eumeu Sène damaa liggéey lii ba pare Eumeu Sène ci boppam Eumeu Sène ci boppam damaa liggéey lii ba pare di wax ne waa Pikine ku wax Modou Lo waa Parcelles fu ñu ko teg waa Pikine ñu teg foofu Eumeu Sène ko teg de mais mooy yoon mooy yoon ñëw teg nañ ko furaw foofu Malick teg nañ ko furaw foofu Eumeu Sène moo suñu jamono Malick waa Parcelles fu ñu teg Modou Lo ñun fu ko raw lañ teg Eumeu Sène ndax Modou Lo dafa doon jóge Parcelles di ñëw fii di seetaan si Eumeu Sène ñun mosuñu jóge fii dem Parcelles seeti Modou Lo kon ñun bu ñuy seetaan Eumeu Sène seetaanuñu Modou Lo yow xam nga li may wax mbapatu Mbaye Samb ñun ñëpp fa lañ jàngee seetaan mbapat waaw ñun ñëpp fa lañ jàngee seetaan mbapat mais dama lay xamal ne la ni li Malick Ndiaye di wax rek comme loolu yaa may dëgg li Malick Ndiaye di wax lépp dëgg la ñun waxuñu ay Eumeu Sène kese mais kii ku si mel ne ay Pape Sarr ay Zil Balde ay Père Abdou Bakhoum ñun waa Pikine ñun ñoo maytu parce que suñu papa lañ ñun ñoo maytul nit boo xamante ni da ngay def sa vidéo saaga wax lu la neex dem sa yoon yaa may dégg fii loolu moo fi jeex Pikine li bañ ko wootee dafa yàgg xam nga ndeysaan Sénégal ñoo mel noonu quoi rawatina Pikine Malick Ndiaye bi muy taxaw naan 100% Pikine boobu kenn nekkagul 100% mais gars yi xam nga lu ñu doon wax ñii naan day dóor ak day nangam ak day nii day nee bañ demee ba xamante ne ni ñoom ñëpp jommi nañ ñu soog koy nangu nañu bàyyi yooyu nit buy wax dëgg loo soxor nangul ni kii dëgg la wax parce que nit mënul dëkk si chaque jour di wax ay safaan tey bu waxee dëgg da ngay apprécier ne ko wax nga dëgg tey yaa ngi dégg mais lii nii bu yàgg la woon bañ ko waree nangul mooy yàgg mais dañoo bàyyi ba 90e minute ñu soog ko koy nangul mais lii bu amoon est-ce que lii nii dafi am Eumeu Sène bi Ama Baldé di bëreeg Franc dégg naa woo nañ ko dugal avance Franc mu bañ kon Ama Baldé bi mu nekkee taxaw ak Modou Lo bañ dugalee avance Modou Lo si Boy Niang noonu la ñu waroon def dañ ko waroon bloqué
ba mu bëree ba pare kon bu ko defee coow du am mais waa Pikine tamit pour autrefois nañu muus ñoom si jëm boppam ñoom ñoo nar a nekk cuune quoi ndax man mënumaa nangu ni yow dëkkoo Pikine ba pare ngay jaxase waa Pikine loolu waruñu ko nangu ku dëkkul Pikine ñëw biir Pikine xam nga li ma la wax ni di jaxase waa bi wala mu ut benn mbër bu muy favoriser fii si beneen mbër soo amee loolu na nga toog sa koñ ñun soxlawuñu loolu ko am lay wax toogal sa koñ ñun fii ñëpp lañ yemale mais loolu faiblesse waa Pikine la de. non ak i nitam bokkul ak ñun de jàmbaar jawrin ñun ay dof la ñee 37 fu bi ngay wax daa am ñoo xam ne dañuy xàññu naan 37 fu mais dofuñu am na ñoo xam ne 37 fu bu ñuy woote moom la ñu doon ñun xaalis fokkul suñu bët ñun xoolal ñun bu ñu xëyee day sama tànka ngi ni di métti si oto mat yi laay yëg di kër léegi laay wàcc 4 heures laay xëy heure bii laay wàcc ñun faalewuñu nit parce que muy maire beeg président bu fi mënti toog boo ñuy may xaalis diñ defal lu ñu bëgg sax boo deful lu dul yoon dañ la koy wax ñun si dëgg la ñuy ànd ak doomu aadama mais ñun dañoo sonn Pikine il est au temps képp ku am xam-xam fii nga ko jàngee képp ku muy métier mécanicien soudeur plombier lépp fii lañ ko jàngee mais la moo tax nit ñi jàngee ko fii ba pare diñu jaay taar c'est parce que ñoom ñoo déggoowul seen biir mais léegi loolu jeex na fi union fait la force loolu am na solo di leen wax na combat bi 5 secondes mu gaaw waaw 5 secondes ñu ngi ciy woo wala ñu ngi ciy woo waa kii sama mafia port bi yéen xam ngeen presse bu baax yaayam port la nekk Saada ku ci mel ni Saada port maa ngi lay woo nga ñëw jàppalañ si combat bi ak Lamine Diassé ak góor yi maa ngi leen di woo ngeen ñëw may ñu doole ak ku ci mel ni waa Pikine Buzz tamit waa Pikine Buzz sama goro yi ñëw leen tamit jàpp si combat bi jàpp leen si ko combat bi dañoo soxal de combat bi dañoo soxla 11 mois la def heure bu ñu yaakaaree mu tas mais bii moom pare nañ fépp ñu ngi ñaan suñu borom may ko ndam lu sedd si kàttanu yàlla ak yonent bi njaago or bi veer yi nag la woote ak kaala yu weexe veer yi la woote njaago or bi veer yi ak kaala yu weexe jërëjëf loolu am na solo. man leen rek laay wax. si loo xam damaa neex trop sama xol sedd si. mooy Malick li mu indi Pikine dafa rëy te képp koo xam ne yaa ngi topp Malick war ngaa jàppale Malick Ndiaye 37 fou Malick Ndiaye li mu indee mbëri ñëpp si kontaan foo dox loolu nañuy wax rumeur kon Malick Ndiaye gàcce ngalaama Eumeu Sène presse yal na leen Seydina Mouhamed Rasulullah may ndam lu rëy si barke Mouhamed parce que waa Pikine dañoo sonn ba seen équipe bi AS Pikine dañ koy dóor di ko dóor kon kii dañ ñëw yéen ñi yàqamti ñu te dinañ ko duma dinañ ko daan incha allah si barke Seydina Mouhamed Rasulullah jërëjëf am na solo